barakaatu mbokk ñu leen di ziar war ñaan leen jàmm yéen ci Guerre TV tey la àllarba ñaar fan ci yor novembre 2024 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek élection législative yi démb nag département yi génn nañ seen i résultat provisoire lu toll ci 40 département nag yoo xamante ne si Pastef gagné na ko Pastef gagné na ko largement sax ci lu kenn du werante ñu def loolu nag ñooy gouverneurs yi ak préfet yi ñoom ñoo def loolu génne seen i résultat bu ñu ñëwee fii ci Ndakaaru nag Pastef duma yi mu fi duma opposition bi xeltukat yu bare ñi ngi jàpp ne ñàkk booloo ak maay jiitoog ak xeexam toogu bari bokk na ci li leen ñàkkaloo ñu mu opposition. élection législative yi nag ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon doon observer élection yi ñoom nag kontaan nañ lool ci ni Sénégal organisé élection yi ne rafetlu nañ ko bu baax a baax ñoom daal benn rëkk-rëkk lañ ci seetlu mooy ñi nga xamante ne si ay way laago lañ amee ñooñu nag moom seen i vote war nañoo di ko préparer bu ëllëgee ñoom daal dañ ne rëkk-rëkk bu lañ seetlu waaye daal bu loolu jàllee gis nañ élection yi daal jaar yoon gi mu jaar yoon ñi xam ne lii ñooy waa CEDEAO ñi doon surveiller élection yi. yéen nag moom mi ngi ñëw ci di wax ne comme ñii di waa Pastef am nañ majorité largement mu ne li nga xamante ne si mooy bor bi ñu doon wax ne 1000 milliards Sénégal amee na ko te war koo fay ndax dana yomb ci ñii di gouvernement bi nga xamante ne si diggante 2024 ba 2029 mu ne ndax loolu dana yomb 1000 milliards yoo xam ne dañ ko war a fay ndax loolu du indi jafe-jafe ci nguur gi. journal bii di la Dépêche nag moom dafa ñëw ci di wax ne kan mooy occupé provisoirement kan mooy yorandi assemblée maanaam kan la turam gën a fees ne moo war a nekk assemblée nationale ñu ne moom nekkagut Sonko moom loolu la xam ne journal bi mu ne du Sonko moom mooy dem assemblée kan la war a doon moom la journal bi di laaj. dañoo ñëw ci liste député yoo xamante ne si maanaam ci 15 législative yi moom danañ fa teew ku ci mel ne Anta Babacar Ngom ku ci mel ne Thérèse Faye ku ci mel ne Farba Ngom ku ci mel ne Amadou Ba ku ci mel ne Macky Sall ku ci mel ne Thierno Alassane Sall ku ci mel ne Tahirou Sarr mu ne ñii danañ teew ca assemblée ba. moom dafa xëy ñëw ci nataalu kii ci Cheikh Yérim Seck moom nag mu ne Pastef pistolet lañ ko joxoon léegi nag jox nañ ko balee nag waaw mu ne dañ ko joxoon pistolet 100 bal léegi nag moom jox nañ ko pistolet jox nañ ko bal ki xam ne ni mooy Cheikh Yérim Seck bi di teral nag dafa ñëw fële ci département de Fatick mu ne ñii di waa Pastef envoyé nañ Macky Sall ardo mu ne Macky Sall ñii di waa Pastef yóbbu nañ ko ardo ki xam ne ni ñoo di journalu teral mooy Mamadou Lamine Diédhiou moom nag mi ngi xam ne kii di Ousmane Sonko dafa war a des ca primature maanaam dafa war a des di nekk premier ministre te bañ a dem assemblée mu ne loolu moom mooy njëriñu Sénégal ki xam ne lii mooy Mamadou Lamine Diédhiou. relation nag ñi ngi ñëw ci ñii di sàmm sa kàddu defar bi nga xam ne am nañ ko fii ci Dakar kii di Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall Serigne Moustapha Sy mën a defet bi nga xamante ne si am nañ ko ci Dakar mooy manque de moyen gi nga xamante ne si am nañ ko ak ñàkk booloo gi nga xamante ne ñàkk nañ ko booloo ak nga xamante ne si ñoom dafa mel ne dañoo ànd waaye seen ànd bi sincère ñu xam li ñooy révélation réew mi quotidien nag dañoo ñëw ci kii di Amadou Ba mu ne perdre na sansam mu ne ñàkk na sansam ci kanamu Sonko ak Macky mu ne Amadou Ba mi nekkoon chef de l'opposition jëloon deuxième ci élection présidentielle yi passé moom nag troisième position la jël ci élection législative yi mu ne nag kii di Amadou Ba ndax du perte statut l'opposition bi nga xamante ne ci nekkoon na ko moom Amadou Ba ki xam ne ni ñooy réew mi quotidien journal bi di yor yoon dafa ñëw ci mu ne Ousmane Sonko ne doit pas quitter la primature mu ne Ousmane Sonko du jugee primature waaw dafay des moom la wax. mu ne attaque yi nga xam ne ñu ngi koy def gouvernement bi dana ko mën a dékku ak projet bi nga xamante ne si ñii di waa Pastef tëggoon nañ ko mu ne loolu bu fa toogee primature maanaam mbir mi day gën a yomb ñu xam ne nag ñooy yor journal bi di l'Observateur nag ñëw na ci ñi nga xamante ne si dañuy jël image yu Ablaye Wade te Ablaye Wade moo xamante ne si am na téeméeri at mu ne dañ koy jël di utiliser image am ngir nekk député wala ñu nekk leneen mu ne loolu moom nekk na loo xamante ni si lu ñaaw la ci koo xamante ni si am na lu tollu téeméeri at te loolu ñu koy def mooy politicien di utiliser image yu Ablaye Wade ak fi Ablaye Wade tollu tey. Libération nag moom dafa ñëw ci di xam ne état bi récupéré na lu toll ci 10 000 mètres carrés mu ne état bi récupéré na ko ba récupéré waale ay immeubles yoo xamante ne si état bi fi jógee ñoom ñoo ko joxe woon mu ne état bi récupéré na ay biens yu bare yoo xamante ne si maanaam dañ ko joxe woon. Immigration irrégulière une pirogue avec 119 migrants clandestins interceptés par la patrouille
ñi nga xamante ni si nag ñooy waa marine nationale démb nag intercepté nañ ñoo xam ne dañu doon jéem a dem fële ca biti réew loolu ñoo ko defee fële ca jëfeer nag lu toll ci téeméeri nit ak fukk ak juróom-ñeent ñoom lañ intercepté nga xam ne lundi lañ fi jikkoon 18 novembre doon jéem a dem fële ca diwaanu Europe ñoom nag ñi def lii ñooy waa marine nationale ñoo leen tere dem. bac bi nga xamante ne si doon nañ ko amal daaw ak BFM bi élèves yi nga xamante ñoo ci doon triser ak di yor yi téléphone ak yooyu ay daan génn na ci ñi def loolu nag mooy ñi nga xamante ne si ñoom lañ dénk wàllum enseignement bi te ñu nekk fële ca université Cheikh Anta Diop ñoom nag jël nañ ay daan teg ko ci ñii doon def ay triser bu dee fukk ak juróom ci ñoom nag moom baal nañ leen bu déwénee dañuy def bac nga xam ne artu nañ leen. bu dee ñi nga xam ne dañoo yoroon ay téléphone ak di triser yor ay faux document ñoom nag moom aj nañ leen ñaari at yoo xamante ne si duñ mën a defati bac lu dul ñaari at yooyu dafa romb daan yooyu la waa université Cheikh Anta Diop génnee démb teg ko ci kaw ñi nga xam ne dañoo bëggoon a def bac wala ñu bëgg a def BFEM ci wàllum tàggat yaram sax lañ koy jeexale ki nga xamante ne si mooy rëg-rëg di Omar Kane gannaaw ba mu jëlee ndam lu rëy fële ca MMA nekk champion du monde moom nag doon nañ ko sargal fële ca stade Abdoulaye Wade ñi def loolu nag ñooy waa fédération bi jaare ko ci gouvernement bu Sénégal match ci Sénégal ak Burundi démb moo doon am fële ca stade Abdoulaye Wade match boobu sax ca lañ wax kii di Pape Thiaw moom matal na mission nga xam ne bilan bi nga xamante ne si matal na ko bi ñu ko dénkee équipe bi léegi nga xam ne moom dañu ko woon a fexee qualifier équipe bi en attendant ñu xool ñan ñooy jiite équipe nationale bu Sénégal moom nag Pape Thiaw moom candidat la nga xam ne Sénégal démb moo daan ñaari bal ci dara ñii di waa Burundi nga xam ne si kii di Aïdara moom moo dugal ñaari bit yëpp nga xam ne Pape Thiaw ba mu nekkee ci équipe Sénégal léegi gannaaw bi Aliou Cissé demee ñeenti match la def ñeenti victoire 8 bi marqué encaissé wu dara moom nag mi ngi ne moom objectif am mooy jiite équipe nationale bu Sénégal nga xamante ne ci daal moom xelam génnut ci équipe nationale bu Sénégal bu sañoon ñu jox ko mbokk ñi ngi leen di jaajëfal dana ñëw ci yeneen i xibaar ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé ci Guyaar Sarr TV salaamaaleykum